yow borom leeri tay ma yàlla sëñ bu mag bi li nga xam lépp ci nga neel yu mu foogul may gu may dolli ay ngërëm di ma yaatal di ma leeral di may bégal di ma baaxal. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barkib Serigne Touba fas yéene liggéey Serigne Touba. kon mbokk yi ñu ñëw ak yéen ci seen naafila ak bis bi jukkee ko ci téereb Serigne Souhaïbou Mbacké bii di Xurratul Hayni. kon naafila ak bis bi tey ci fàttali tey la guddig juróomeel. naafila ak bis bi ñeenti rakka lay doon, rakka bu ci ne nga jàng ca fatiha benn yoon ak alam nasrah ñetti yoon ak xul huwallahu ñetti yoon. Serigne Souhaïbou Mbacké wax na ci Xurratul Hayni bi ni képp koo xam ne def na julli gi mel na ni ku aj junni yoon, umra junni yoon, dees na ko musal ci ak ñàkk, dees na dolli wërsëgam, te xarafu ci ne dees na ca bind ñaari malaaka yuy far ay ñaawteefam di bindi ay yiwam, di ko yëkkatil ay daraja ba bis bay dellu si déwén. te bu faatoo dees na ko bindal tuyaa bay ku dee ci jihaad, te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, te dees na ko musal ci mitiitu dee, te faw dana am ngërëmul yàlla. te bu faatoo dees na ko ubbil ci bàmmeelam bunti àjjana mu di ci xeewlu ba kero bis penc. mbokk yi, julli gu ama am solo ngi nii. maa ngi sàkku ci yow ñaan ginnaaw ba nga ko defee. jërë ngeen jëf. yow borom leeri tay ma yàlla sëñ bu mag bi li nga xam lépp ci nga neel yu mu foogul may gu may dolli ay ngërëm di ma yaatal